nekk na kilifa gu nga xam ni ci tabaxu koomu Sénégal dafa am lu bari lu mu ci apporté. exactement aussi ci unité africaine aussi mu am ay rôle yu ngande yu nga xam ne joué na ko ci. donc baax na ñu xamal ko Sénégalais yi pour ñu xam kii yelloom. d'accord. ci wàllu koom. dañoo am ay problème yu rëy sama naataango bi ñëw na ci sànq. wàllu ndaw yi. muy chômage bi. chômage mu nekk pour man le problème central. téeméeri Sénégalais bu bëgg am liggéey xale yi xëyu ndaw yi ñoom fukk rek nañu mën a jox liggéey ñoom si seen bopp xam ne ni comme Sénégal yépp soo jëlee téeméer bi juróom-ñett yi fukk ñu ngi ci région de Dakar loolu mooy koom-koom bu ñuy wax ne ala kuli al kenn mënul am andi leneen lu dul lool. ñun nag li ñu proposé Sénégalais yi mooy l'agenda de redressement national du Sénégal. ñun nag politique la ñuy proposé. d'accord moo tax ñu ñëw ci suñu programme avec d'abord des mesures d'urgence yu nga xam ni jàpp nañ ni daar dañ ci war a taxaw. dund gi. ni mu mel njaboot yi sonn trop. daanaka góorgóorlu yi léegi mbir mi teg na lool. waaw gobar jaasi gi. voilà te du ma taay di ko fàttali quoi. c'est très important bokk na ci mesures yi nga xam ni dañ koy njëkk a jël mooy jéem leen a wàcceel. coono boobu. jéem a au moins dimbali liggéeykat yi aussi ak entreprise yi nga xam ni ñu ci bari dette yi nga xam ne ñu ngi koy am mu ngi leen di faagaagal. boo gisee PME yi PMI yi lu ci bari. benn ba ñaari at buñ ko doxalee rek daal di suux voilà daal di suux donc rôle état la bu situation yu amee mu jël ay mesures phares pour mën a joyanti loolu